Khelcom audiovisuel. ñu ngi nii jëm ci car bi nga xam ne moom waroon jëmee Magaluf ci wàccaayu safar gi nga xam ne moom lañ war a amal tey ñu ngi nii. asalaamaaleykum. ziare de murit. ah gars yi tàmbali leen moom. ndongo yi di door a agsi ñuy jógee Palma ñuy jógee Inca ñuy jógee Arenal ñëwoon nag tey ci wàccaayu bis bi ñu ngi nii di door a agsi xam naa war a jëm ci barab bi nga xam ne fa lañ war a dajee incha allah ñu waaj naan mbokk taalibe yaa ngi nii taxaw kon nag tey ñu ngi fii ci Touba Magaluf ñëwoon fii nag tey ngir wàccaayu màggalu Serigne Touba gi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Iddi dëppoo ak le 28 octobre 2018 tey nag di le 22 octobre 2018 ñu taxaw fii ci Touba Magaluf ñëwoon fi nag ngir waajal bis bi ñu ngi fii ci dëkk bi di door a agsi kon xam naa rek ñu dox nànk rek ba fi nga xam ne fa lañ war a defee bis bi kon nag ñu xam naa ñu taataan ba ci kanam rek bu ko defee ñu jëlee leen marche bi fi mu tàmbalee ba fii nii kon mbokk taal bi yaa ngi nii taxaw xam naa ñu waaj a war a commencé léegi marche bi rek incha allah jëm ca plaza bi nga xam ne fa lañ war a dajee ñun ñëpp rek waaw.
Maam Jaara ku sa yaay mën ngaa sikar mën ngaa sikar mën ngaa sikar mën ngaa sikar
Khelcom audiovisuel.